al aslu liy cosaan fi dimaa yi ci deret yi at tahaaratu mooy deret yëpp a laab illa bi dalil lu dul deret joo xam ne dalil moo ñëw neñu aaya alquran wala xadiis yooyu saa sallam moo ñëw neñu deret ji moom dafa sobe mais lu dul loolu liy cosaan ci deret yi mooy dañoo laab loolu addilay li am ci ay dalil kenn xamul nu mu toll jumhurul ulama dañuy sobeel deret waaye loolu wérut lu wér mooy deret dafa laab addilay dina ñëw ndax asl bi ñoom ñi koy sobeel dalil yi ñuy indi du doon dalil yoo xam ne imma xadis ba wérut wala niñ ci istidlaaloo moo wérut xurrimat alaykumul maytatu waddam foofu ci yàlla ci lekk la doon wax yàlla doon wax ne araamal naa ci yéen lekk médd ak lekk deret nekkul ne lépp lu araama lekk rek dafa sobe déedéet jumhur nag yenn saa yi foofu la ñuy sukkandiku ci araamal ci sobeel yu bëri ndax yàlla daa araamal lekk ga comme sàngara ñu bëri dañ koo sobeel mais li wér mooy du sobe newul ne lépp lu araama lekk rek wala mu araama naan sobe la déedéet lépp lu sobe moom araam naa lekk araam naa naan waaye nekkul ne lépp lu araama lekk wala mu araama naan sobe la poson du dafa araama lekk mais est-ce que sobe la essence doo ko naanoon nooy def soo naanoon litre essence nooy def da ngay dee dafa araama naan mais est-ce que essence sobe la du sobe maanaam yi mën a naq du loolu kenn xamul nu mu toll yi ko mën a delloo bokk na ci dalila xadiisu Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu nee na mës nañoo nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Makka muy julli ci wetu kaaba gi yusalli inda al bayt muy julli ci wetu kaaba gi mu ne wa abu jahlin wa asxaabun lahu julus abu jahl ak équipe am ak ñu gars yi daan sama tim abu jahl ak ñu mel ni moom ña nga toog foofu ci wetu kaaba gi mu ne waqad nuxirat juzurun bil ams fekk ñi ngi rendi ay giléem démb mu ne démb am na ay giléem yu ñu rendi woon ba fees leen jël mbàq yaag butit yaag deret yaag salte yëpp teg ko ci benn mbalit abu jahl wax gaayam yi ne leen kan ci yéen mooy dem ci mbalitu kër sàngam ji nga xam ne ñoo rendi woon ay giléem démb mu indi salte ya fa nekk mooy butit yaag mbàq yaag deret yaag yu salte yëpp ñëw teg ko ci kaw Muhammad bu sujootee ngeen xaar mu sujoot ngeen def loolu abu jahl wax loolu Abdullah ibn Mas'ud nee na fan baatha ashqal qawm ki gën a yées ci nit ñi mu ne man maa koy def idin baatha ashqaaha mbooloo mu nekk dina am musiba yoo xam ne chaque jour am na koo xam ne danaan moom moo koy def waaw buloo saal bi daal travail saal li gën a bon daal ku lu kenn ñemewut a def mbooloo moo gis da am na ku ko ñemee def kooku la ñuy yebal awal abu jahl li muy bon ñemewu kaa def gis nga naqatu saalih bañ ko bëggee rey am na koo xam ne bàyyi leen ko maa koy cor bon santa mu ne idin baatha ashqaaha ki gën a bon ci ñoom moo dem defi ko Abdullah ibn Mas'ud loolu la wax fan baatha ashqal qawm ki gën a bon ca jotaay ba moo def loolu ndax dara gën a yees loolu mu ne fa lamma sajada saa sallam bu mu sujootee wadaahu bayna katifayhi mu jël yu salte yooyu nga xam ne ay deretang ca ay mbaq ak ay butit teg ko ci kaw diggante ñaari mbagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne fastadhaku ñoom ñëpp ñu xaxataay ba tëdd ci suuf di reetaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ash-shahid xadis bu gudd la Abdullah ibn Mas'ud moo ne wa lam yaqta salaata yu saa sallam daggul julli ga te yañ ko teg deretang ca ak yeneen liy wane ne deret du sobe moo xam deretu nit ki la wala deretu animal bi daganuta lekk waaye du sobe loolooy li wér kon al aslu liy cosaan fi dimaa yi ci deret yi at tahaaratu mooy laab illaa bi dalil lu dul deret joo xam ne da ngaa am dalil ci ne sobe la comme ban deret xanaa yéen koor gi jàpp na leen de wax leen comme ban deret buuba al xayd règle deret la deretu règle sobe la ndax boobu da nga am dalil ci ne sobe la addila yi bëri na ak ban deret deretu nifaas mooy deretu wasin sobe la ndax am nga ci dalil ak deretu lan al istihada deretu njorngel sobe la ndax da nga am dalil ci ne sobe la ak lan deretu lan deret yi jeex na ñetti deret yooyu rek mooy sobe góor ñi amu leen beneen deret foie du deret foie deret la
dafa laab wala sobe la dafa laab lan mooy sa dalil man maa indi dalil macha allah loolu foog ngeen xam ko man maa mu xaalafa aslu bi man maa war a indi dalil waaw ndax yéen a nekk si yéen a samp al aslu fi dima at tahaara te foi deret la kon yow soxla doon sax nga naan uhillat lana maytataani wa damaan loolu soxla woo ko woon ndax yaa nekk ci cosaan gi donte ne xadis boobu ci lekk lay gën a waxut ci wàllu laab gi ak sobeel gi xadis boobu ci lekk lay wax yàlla daganal nañu lekk ñaari deret ndax deret moom li ciy cosaan ci laab ak sobe mooy dafa laab waaye li ciy cosaan ci lekk mooy dafa xaraam deret yëpp araama lekk donte ne dañoo laab waaye yëpp araama lekk kon bu ñëwee ci buntu lekk nag araam gi mooy cosaan dégg nga wax yow mi ne deret ji dagan naa lekk yow yaa indi dalil boo ne res dagan naa lekk yaa indi uhillat lana maytataani wa damaan fa amma al maytataani fal jaraadu wal xuut wa amma damaani fal kabidu wa ibtixaal tayib kon gis nañ yi nga xam ne dañuy yol wala ba gis nañ yi nga xam ne nee nañ ngelaw la lépp luy ngelaw dafa laab lépp loo xam ne yàlla moo ko bind mu nekk luy yol ba ko yàlla di bind première bind ga liquide la loolu dafa laab ci lañ borosaale deret yi liy cosaan ci deret yi mooy dafa laab